Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Agence immobilière Diaspora Sopunabi, nous avons réalisé ce rêve. Yomi avons terrain, papier légal. Nous avons fait Diaspora Sopunabi. Nous avons terrain, défendre le plan, gérer le soir de construction. Nous avons fait un peu de temps. Sénégalais am de quoi. Nous avons fait un peu de temps. Nous avons fait un diaspora. Yes. Adresse de Vanguent, près de la mosquée de la ZAC. Nous avons fait un peu de temps. Nous avons fait Diérna fi ak Diaspora Sopunabi da fay teggu ci deug and ak djub ak djubal Diaspora Sopunabi moy solution bi wor na'uzu billahi min sharril kuffari wa min sharril nasara wa min sharris salatin wa min wazirin wa jinnin thumma ziqadin famim wa 'aynin wa hinin wa shayatin wa zalimin wa munafiqin wa zihasadin wa man tafassaqa ya rahmanun najini min an-nasara wa man khafa tariqahum يا الله يا حي يا من قال ادعوني إني دعوتك ذا قوف فقض بيدي يا جاعل الحال بين الكاف والنون السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مبكي تدي سليني باي خل تي مكتوم برودي تي في تي كادوغي سن خريط سن صوبي مام شيخ أحمد التجاني جوب سكنا سمي بتيوم تللكو سمي لخخل سمب سنجلا دي زيارة سيدي ومولايا حبيبي شيخي السيد الشيخ محمد المصطفى سي المكتوم حفظه الله وأيده ورعاه نيو اك زيار اك نيانال نوتر كابيتان مولاي مام شيخ احمد تيجاني سي مبوك بي ريو اك مبوك بي تيم ريو دال لين جام سي سين شانو بوب مكتوم برو دلا شان دي زان ديستركتيبل مبوك خام نين نيوغي تي اي فان يو تيد مو نيك تي واتشا يو تاباسكي مو نيك mbir mo xamne waxtu wi ñu tollu kenn ku ci nek yaangi koy wajjal mo xam ci xar mi nga xamne mom nga fasiyene renn ngir jaamo ko yalla ak ñi nga xamne dem nañ ci marché yi jënd seen yere ngir sañse ko ak ñi nga xamne ginnaw bu ñu julli je ba nopi kenn ku ci nek sa fonté ak sa morom bal ma haq bal na la mbokk yi mu melni nak lepp lo xamne ñewna di événement diiné jambi dina ci soxla ay orientation yo xamne dina tax mu gëna xam fan lay tek tankam lolou mo tax nak xar ma ngay rendi agge ci aju ba degon sama sang bu tedd bi guru capitaine maulaye mam maulaye cheikh sayyid mohammedul mustafa al maktoum mu jangale won ci ben waxtan bu mu don defal coordination dakarville le 18 avril 1990 boko defé nak mbokk yi tay dañ doon def ben introduction rek ci waxtaan bobu deugtal len ko mu nek orientation bu ñu len indil tay ci Maktoum Prod moy xar bi ngay rendi ndax yow amulo yow ci sa jëmmé bop la wara rendi ci sa bop yire ya ngay sol di dem ci marché di ko jënd ngir sañsé ko ci bës ba est-ce que amul lo wara sañsel lu jitu lolu sa fonté bi ngay sa fonté nit ñi est-ce que yow ci sa jëmmé bop ci sa bir xol est-ce que amul yo wara jangé ci bir mbokk yoyep boko bolé insha Allah taala dañuy sétan sunu kilifa maulaye cheikh mohammedul mustafa ci waxtan bobu mbokk yi ñu sétan waxtan bi insha Allah maktum prod law kabbarat qulubul muslimin kama takabbara alsinatuhum bil eid la ghayyaru wajha at-tarikh wa law ijtama'u da'iman كما يجتمعون لصلاة العيد وللاجتماعات والحفلات والمناسبات لهزموا جحافل الأعداء ولو تصافحت نفوسهم كما تتصافح أيديهم لقضوا على عوامل الفرقة ولو تبسمت أرواحهم كما تتبسم شفاههم لكانوا مع أهل السماء ولو ضحوا بأنانيتهم كما يضحون بأغنامهم وشياههم لكانت كل أيامهم أعيادا ولو لبسوا أكمل الأخلاق كما يلبسون أفخر الثياب لكانوا أجمل أمة على ظهر الأرض ولكن هيهات لولو كل مسكو جيس بينكو لاج لوتخ جولتي كوتي جيسرك مملني دفنك جبونتو طرقتي mune parce que yañu defani mo len di jallé
du len jalle ta yelen di jalle duñ ko def sen ngam muñ ko tay julit yi ni julli eid di joté ñuy taxaw kenn ku ne yekati loxom bolek lamiñam ni Allahu akbar muni na sen loxo di kabbare ak sen lamiñ bu don sen xola kabbar rek waxtu yi fekk len ñu mom aduna way dafa bari ku loxom kabbar lamiñam kabbar ta xolam kabbarul yalla kabbar moy lan yeen lay la kabbar moy lan ah du ngeen mako wax moy lan okay lakna kabbar moy lan ñi ni ma moy yëkëti loxo tab ma mar taw ni ma moy yalla magna bobu la d'accord batu kabbar kabbara kabbara moy magalna yëkëti loxo ba signe rek la ca signe la ci magal gi waye dafa bari ku yëkëti loxo ni yalla ya mag te yalla yit ni xolam ma ngay jallok leneen nan ko ya mag bëgg na bon nak moy jallok yalla nan ko ya mag te yalla nit ni sa xol nga timu deureum nan ko ya mag te lolo bari bari na ko taxaw ci julli nan Allahu akbar ta fekk sa xol mom mo nan ad-dirhamu akbar est ce deug la wala du deug bis bu ne nga gis ku sujjo amna ñu bari seen julli yeb dañ koy sujjo saxo ndax calcul amna ñoo xamni c'est rare ñu julli ba mu jex ta duñu sujjo jamuj ndax calcul lima wax amna ñu ko xam julli ba nopi nan ah ndax man matal na de parce que da nga doon calculer marchandise bi baxam bu génné lañ la cay fay bénéfice ba est ce que dana matam ndet ñom sëriñ lo ñi ah di calculer rek calculer waaw chiffre yi nangam hein kenn ki di calculer waaw buma jotté sama salaire bi légui waaw buma démé ma jox soxna ci dépense wéram nangam ma dem ci nar do ma fay ko nangam di calculer ba faaf bi salam alaykum di sét ban sar la doon tari xamatu ko xol bari na ku julli ba nopi xamul ban sar la tari motax ñu bari di san son motax nak bari na ku ne Allahu akbar te yalla xamni saxal ma nga jannok ad dirham rek nan ko anta akbar ak ko xamni ma nga ni Allahu akbar te yalla yek ni xolam te muy julle yegul sax ni yalla nga fi amna jongama ju nek ci xol bi rek mu nan ko yow mi di anti akbaru min kulli shay yalla xam ko waaw kenen nonu kon ku ne la saxal di kabar yalla xam nako mune nak bis bu ñu démé ba bala lammi ñu nit di kabbar loxom di kabbar fekk xolam kabbar yalla ba noppi néna bis bu loolu amé rek néna julit yit ni aduna ngi ci loxom lu ko neex mu def ci way ko gis mu naan la ñaanal di buntu yeb da teju mu am lu mu tej ci bopam waaw yalla ku tej sa xol ci mom duggatu fa mu tej aduna to do ci jot fata nak ku yabbu ubbi sa xol yalla dugg ci mom dong way bo ci tejje lenn ba bu yalla ñewé nga ni ko place amatu fa mom ni mu tejj la ci nek ngay ñaan lu rek subak ngon ñaan len de bunti da teju tuddu jeku parce que ki yor ci abi dugg matax bobu mat na bayyi xel mak tum prod yu ko ak ban mu ni lutax julit yi bu ay jotté wala juma jot ni len juma ji di bolé bu juma ja jexé dotu ñu bolo am nañ ñu bokk lu ñu gëm bokk lepp té bu xew bi jotul gamu jotul ziar ba jotul juma ja jotul du ñu tudanti joggé mu nek bu fekk ko ni julit yi ni ñuy dajolo ci juma diko dajolo ci eid diko dajolo ci lune diko and
non lañu andé bolé sen bop né nak kon nonu l'islam dootul dëgg ci kaw suuf waye bañanté giñu bañanté bu bu dara xewul kenn dootul xam fu samorom nek té lañ leen yalla natto ba ñomit fu way joggé ak lo ñak ñak fayda bo jikke tim leen wallahi maktum prod ñu ko ak ban mune dafa bari loxo yu nuyo taxol ye nuyo wul mune julit bari ne ko ni sa maram jabb salam alaykum fek sa loxo ku nuyo way taxol nuyo ko mune ay julit nak budé sen loxo rek kay nuyo te sen xol du sa gonté jaro ko motax do tu ñu yaakar lu len yalla jox mune bis bu julit yi yegge ci sen xol do tu sa gonté dul sen loxo rek moy sa fonti do tu yaakar lu len yalla jox maktum prod ñu ko ak ban mune dafa bari ku se tuñ ré sa mbokk te sa bakkan réwu ko wala fa ko lépp bañ ré na ay dé réte ko lal am nga nit budé bo gisé sa mbokk rek ré ko ci tuñ te sa naf lu ré bobu tu sorti nit pire moy ki nga xamné ba bala tuñu ma ré nit xolam ak ruham ak nafam ré nit ki waye ki leen am haqatay nga xol bañam mu wéx te bu sañon do fanan tay dafa bari ko xamni bis bu ne mu ré la te bu sañon do fanan tay ko ko baxul ko ko ki ni pat du ré nit yi bañ nan ki lu nekk ci mom te fekk na ko xol xolam xamni ñepp la yéna jam ko ko tamé maktum prod ñu ko ak ban mu ni bu fekk ko ni bu tabaski joté ni téré sen xar di ko renni ngir tabaské ko jamono bu nekk dinañu jël seenu kuri ter ko ni tabaski tabaské ko ko neena bis bu ñewati di fet ci ñom ay ko xamni bu tebeski joté nga jël bakkan rendi ko ni dang koy tebeské da di content ñepp content te fekk na ce reuy mu ngi fi di xarum tebeski te boko rendi wul do bet ku do rendi ce reuy rek do bet ak reuy moy waral ci nga def ni jër mu ne yow lañ ko wëré sét fo dem japp ni ya wala nek ci kanam foko seeno nak buñ la ko joxu rek nga gis sa bop koy def rek lu ñu nga gis ci sa bop te mbek te jeex na da moy nak bu fa ko ni nit yi ni yi téré seen xaru tebes ki diko rendi don nañu jël seen égoïsme hein diko jël diko tër di rendi ni ñuy rayé seen tebes ki da na kon bis bu nek neena ci fét lañuy dëkk abis bu lañu bé maktum prod ñu ko ak ban mu ni bu fekk ni nit ñi ni ñuy choisir tissu bu fet de jot kenn ku ne set tissu bala neex xoti ko ñaw ko la la neex sol ko jëb bisu ayet ja ñu nan diw day mbub me rafet bu fekk ni non la nit di sété jikko yi ci boutique yañ koy jaayé mom ta xoti ci la tollok mom ñaw ci lu tollok personnalité sol ko bala muy sol mbubum mi ene bu fekkone ni lol la nit ñi def mu ni kon malaaka yi danañu dem bu mujj gi ñi walli ci xew xew yi ci kaw suuf way dafa bari ku sol mbu mala neex te fek te jikko je neex yalla la lu wul ci suuf wa motax nak yoyu lañu wara zekat ñu dello ci ko pour nak nekkat ci benen dimension da bo xolé problème yu posé wu yeb nit ñangi jaamu yalla nit ñangi def lu ne nit ñangi jang lu ne ku ne yaangi wer du lu ne te toujours bo xolé ki ni gëmul yoyu mo la gëna prospère mais il faut dire la vérité da lay gis ku gëmul dara du yor kurus du yor dara di dund aisément et que la muy dund def def ko lew ko fajj ku gëmul dara té la muy dundé mu lew ko du sacc du jël yeufu jamour di dundu aisément nga gis ku gëm yalla ak yonent bi gëm nitu yalla foko gis ak kurus
ñett bis bu nek nga yéene ko sarax amna lu xew yoy la bëgg ñu dello ci ci sunu xel actuellement yi ñu defali moy sunu yek occupation yépp tax ñuy ray sunu bop daf ñuy tardel nañu bagi yenni julli liñu ci yalla sant ñu def ko werdi liñu ci mag ñi jotta jox ñu def ko la ca def ñu kenn ku ne yew ci ndig sakki tax ci sa bop mag tum prod fa tabarakallah ma sha Allah mbokk yi li lañu leen indi lon tay mu nek ben extrait ci waxtan bu sang bi defoon 18 avril 1990 don ko defal coordination Dakarville xam ngeen ni dairatul mustarshidin wal mustarshidat bepp xew xew diine bu ñewé ci sunu programme guddal juma ak ci sunu programme hadratul juma dañ ci teug programme yo xamanteni da fay delu ci fa dhakir ngir fatali nit ki ngir mu gëna xam limu deukmal maana bi deug deug lan la lepp nak tagu ci jangalim cheikh sayyid mohammedul mustafa sial maktoum ci sunu programme guddal juma bi passé da fa mbokk yu gis texte bi ñu non mëna waxtaan bi ñu cité né mom la sang bi waxtaanon lañu bëggoon ndem mën nga ñu ko indil dina gëna am solo ma leen inshallah fekk na sax ñu ngi doon wajj pour buñu tollo ci besu tay bi ñu indi ko inshallah kon nak waxtaan ba ngok li lañu leen doon dektal ngir ñu fatali ko ko ci lu liñu deggmal muy tabaski ndax itam doma adama bu sañoon wala qad karramna bani adama bi yalla wax bu ki yalla xolé yekni amna fierté ci jambi mu bind yalla xamne ki gaspiller wul dundam lu am solo la waye bari na ci lo xamne lay tax nit ki bayiko xel day fekk mu am kilifa gu mat kilifa orienté ko ci ba lu ñew mu xol ci le gën ci walu ay jikkom ay vertu mu jëm ko lambo lol nak cheikh mohammedul mustafa al maktoum waccone ci ak njabotam ndax itam fam len wara orienter na len ca lamu len wara jangal na len ko mu dis nak kenn ku ci nek xol ci sa bir njangalem kilifa fan nga ci tollu xol ci sa bir orientation yele sa kilifa jox fan nga ci tollu waye mom ya mawlaya gatcha ngalama kon nak mbok yi fi lañuy wacce kaddu gi jox len dig dajé ci kanam inshallah dinañu ñëwaat ak yeen ci programme tabaski bi ci orchestre waye plus particulièrement pap aliou ndoy programme yi nga xamne mom la wara amal ci tabaski bi ci ay concert inshallah da ñew ci yenen mais tay ci kanam touti vers 19h dina ñew ak yeen ci programme am ci tabaski bi sen mbokk loon mam cheikh ahmed tijani diop mbokk yi jema bax ba bax mo gën jema bon ba bon wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh baat bob nak goor gu bax goor gu tedd wayjuru mohammed 6 mak mom ñu bok ben section mom mohammed papa monuko dan fatali buñu julli waan ba nopi dem pout yendu jifa mune dom ni ngi dakaru mune ko naam mune dekk bu doy war la waye dal jema bax ba bax mo gën jema bon ba bon kon sunu wayjuru bobu di wayjuru mohammed 6 yalla yeesleer man dem ci mom yegi ko ci barzakh yent yal mohammed sallallahu alaihi wasallam wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jere ngeen jef jamono ji ñu tollu ni nak am wir jafé na lool ku nekk ak lamiy jambat pharmacie al maktoum indi leen ay solution yu gaaw yombu te disponible yow mi am ndoxum city yaram buy khassan yaram buy tang sa kawar di rousse say tank di xar gaawal gaaw jokko pharmacie al maktoum pharmacie al maktoum ay produits disponible partout au sénégal yow mi amé hémorroïde mo xam interne wala externe fexé rek ba jot ci garabu pharmacie al maktoum même bu féké né sa biir da fay joy lu bari di yuxu lu fort ba sax yow da ngay jaxlé gaawal rek jokko ak pharmacie al maktoum yow mi télé amé faiblesse sexuelle doxal nank dem ba ci pharmacie al maktoum solution bi fi la fekk bax pharmacie al maktoum ay produits disponible partout au sénégal ak sax ci bitim rew bu dé yeen ñi nek sénégal joko leen ak mam cheikh tidiane diop numéro bi di 77 604 0771 bu dé yeen ñi nek ci douane italie joko leen ak el bachir fay numéro bi di +39 338 916 0390 bu dé yeen ñi nek ci douane espagne barcelone ak liko wër joko leen ak cheikh sadibou
numéro de plus 34 602 11 12 28 yen ñu nekk ci douane France Paris Agricover wote len ci plus 33 744 75 08 39 yen ñu nekk ci douane Angleterre wote len ci plus 44 77 22 08 89 57 yen ñu nekk ci douane Maroc joko len ak Cheikh Tidiane Sarr numéro de plus 212 681 289 672 li gëna neex nak ci pharmacie Al Maktoum moy indi nañ len ay savon yu bes tak ngir xex lepp lu jëm ci walum ndoxum city di défar sa tay ba mi ness ne si kon nak gaw len contacter pharmacie Al Maktoum ndax te kat wirgu yaram baxna ci domi adama jaarama pharmacie Al Maktoum.